la jage fagaro gan fajo diglaye nan ko jafé lambena aduna bile jango ya tuna lambena aduna bile jango ya tuna lambetina aduna amna Senegal duguna ci gox yi amna ñi mu dal nañu moy tout salte set setal question de santé nationale ba bul ba jofé ko message bi dafa clair wel ñongi ñaan corona dem ter waru ñu xajal le dañ bolo mën ko gar ñu mën la jër mande ci de kando yi frère ar sa bop ar ñi la jégué tamit ku nekk def sa walu ñu daan ko amul salit sa ko tek ci sa loxo waro gene tuflit sa ko ci mushu wa so paré yop mbalit mba sa yaram tangul bat bop cër di tim ngay wop xey di liw ba di xonk rongoñ di rogalat sa kët di ci xet jafé jafé noy set dal ci gatal dalay mussel ci corona virus ah ñu la jégué faga ro gan faju diglé yi nan ko jafé ah sa bop ah ñu la jégué faga ro gan faju diglé yi nan ko jafé lambena aduna bi lay jango ya tuna lambena aduna bi lay jango ya tuna Mangewo, population Sénégal, nous fagarou, si évapé que hamne, moué coronavirus. Qui, mesure yiga hamantene, état du Sénégal, j'ai le loco, nous respecte ko. Taka suni masque, raka suni loco ak sabo, ak, et lal yiga hamne moué gel, de, di moué tu, da dialogue. Li suni ko defe, dine nyu, wanyi, fever bi nga hamne moué corona. Virus Facebook sama gadi mane moy tulay